asalaamualeykum Baye Jili noo ngi lay nuyu di nuyu ñi nekk ci biir ñëpp ci taxawu bi te mu yitte joo xamante ni ci coobarewu la ba ngeen coobarewu jëme ko ci suñ jëmm ju xeebu ji ngir yàlla ak yonentam bu tedd bi ak islam ak taalu bi ak Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina maa ngi sant suñu sang boobu nga xam ne tàbbi na ci liggéey bi tàbbiwu ci ngir man daf ci tàbbi ngir soññee ak wane yéeneem waaye ñun ñoo ko war a jàppale ñun ñoo ko war a liggéeyal muy sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Sakkour moom Cheikh Ibra Fall waaye nag maa ngi moom dañuy kenn su ma limee jum waaye maa ngi nuyu ñi ci biir ñëpp di soññ ñëpp ci jamono ji ni ak taalibe yàqoo di ci soññ sama bopp di ci soññ mbokk taalibe yëpp ci di soññ ñi dëkk Touba di soññ ñi dëkk bitim réew di soññ sama bopp ci ak taalibe ñu delluwaat ci ak taalibe xam ne mooy maye dara ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee te Serigne Cheikh jëmb di ko dunde noonu ak njabootu Cheikh Ibra ak Cheikh yëpp noo ngi sant di ñaan képp ku dib taalibe nga seetaat sa taxawaay seetaat sa toogaay seetaat sa waxin seetaat sa doxalin te xam ne wéy ci ndigal bàyyi ay tere moo ñu dimbali te gis nañ ne ndigal yu bare bari xel lañ ciy doxe ak xalaat ak wéye sa xelam bopp ak sa yittey bopp ak sa bëgg-bëggu bopp ak sa gis-gisu bopp ab taalibe nag dana am xalaati boppam ci leneen lu dul lu sëriñ bi xalaat dana am gis-gisam ci leneen lu sëriñ bi gisul waaye bu sëriñ bi gisee moo war a doon gis-gisam bu xalaatee moo war a doon xalaatam bu sëriñ bi ne lii laa yëg loolu moo war a doon yëg-yëgu sëriñ mu gis naa fu sëriñ Tuubaa wax ne fa kullu man yaxulu li cheikhin lima fala yanaalu nafa fi ma adama fa kun jahula suma kun faqira bi xadarati la cheikhi taxwi nuura fa kullu man képp koo xam ne yaxulu wax nga li cheikhin ñeeb ab sëriñ lima lu tax fala yanaalu nafa fi ma adama nee na moom de ci li ñu xam kooka du laxa njëriñ na mukk kon fakkun faqiira nee na ab sëriñ da ngay doon ku ñàkk fi kanamam loo mën a ñàkk loo mën a am bu teewee bul ko am loo mën a xam bu teewee bul ko xam bu kàddoom teewee bul amati kàddu bul amati xam bul amati yëg mu ne bi xadarati la cheikh boo teewee seen kanam kon tax wi nuuraa di nga laxa leer taalibe gu jëkk googu nga xam ne ci la sëriñ bi ànde woon ak mag ñi ba gërëm leen ci nañ ci dellu te bañ a am yëg-yëgu arab bañ a am yëg-yëgu nasaraan bañ a am yëg-yëgu ceddo ndax ñett ñooñu li ci am njëriñ buñ ko jëlee li ci amul njëriñ dañ ko teg fee xam-xamu nasaraan am na njëriñ waaye nag la ca am njëriñ la ñuy jël xam-xamu arab yi am na njëriñ waaye nañ ci jël la ca am njëriñ xam-xamu ceddo fii la cosaano am na njëriñ waaye nag nañ ci bàyyi la ci amul njëriñ te jël la ci am njëriñ te nit ñi nag dañuy bëgg dund nasaraan dëgg ci nasaraan dund ceddo dëgg na ceddo meloon dund arab dëgg ci seen civilisation ak seen yëg-yëg bàyyi seen bopp te sëriñ bi lim ñu jàngal jaare ko ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina wan ñu ko ci nan la taalibe war a def ak kilifaam loolu lu leer naan ñëpp la danañ ci defaat ay waxtaan defaat ci ay soññee defaat ci ay yëgle soññaat ci sunu bopp soññ ci mbokku taalibe bi yëpp ci kii fi nekkal sëriñ bi muy sëriñ Mouhamadul Muntaxa suñ demee ba mu ne xool leen ci man am na lu jot nag waaye dafa mel ni la sëriñ ba dindi woon ci ñun ñëpp ca mag ña fekkoon ko fi dindi ko dafa mel ni ñun ñoo ngi koy delloosi ci sunu bopp ndànk-ndànk te buñ demee ba mat ba ñu ber ak taalibe nële di dundaat la fi sëriñ bi dindi woon la ñooña daan gis rek la ñuy gis xéewalam yi nag ak
yaatu mbiram ak darajaam ju bari ji bum ñu nax. Cheikh Abdou Lahad wax na ko, ñu bari ci njaboot gi wax nañ ko, sëriñ Moustapha Salihu yàlla na fi yàgg te wér wax na ko. nañu seet sunu wargar ci sëriñ bi te bañ a wéy xéewalam yi, wéy darajaam ji di ko tuddoo, te lépp lu mu bëgg ñu teg ko fële. te ak taalibe rek mooy maye dara. maa ngi ci soññ bokk taalibe yëpp, di ci soññ jullit yëpp. danaa ci defaat yeneen waxtaan. li sax waroon naa ci waxtaan ak Baye Jili ak sëñ Joxaane ak sëñ Abdou Mbaye ak ñoom Cheikh Fall balaa ma koy waxaat. waaye nag dama toog dégg Baye Jili ni mu soññee rek soññ bi dikkal ma soññee. waaye maa ngi soññ sama bopp nag laa ci jëkke. nañu góorgóorlu ci sunu doxalin, nañ góorgóorlu ci sunu waxin, nañ góorgóorlu ci sunuy xalaat. doxalin yëpp sëriñ bi leeral na ko, waxin yëpp ya ca gën sëriñ bi wax na ko, defin yëpp ya ca gën sëriñ Tuubaa def na ko. kon nañu góorgóorlu te moytandiku werante bi ak xuloo bi ak ŋàññante bi ak xëccoo daraja bi ak tollalante bi ak kenn ku nekk foog ne li sëriñ bi def ci yow defu ko ci kenn. ndax damay dégg ñu naan sëriñ bi defar na ba kenn ku ne bëggoo di sa morom, waaye loolu dafa am nu ko nit ku yiw war a dégge. waxul ne sëriñ bi dafa defar ki ba kenn ku ne defe ne yaa gën sa morom, déedéet. kenn ku ne lim la defal dafa doy sëkk, mat sëkk ba bëggoo di sa morom, loolu la ñu wax. waaye boo sañoon sa morom di sa kilifa, ndax yoonu murit kilifa yëpp kenn ku nekk bu ma saan gis moromam da koy xoole sëriñ Tuubaa. njabootu sëriñ bi it ñoom seen jëmm biñ fi nekk ak ñii fi nekk te ñu leen di roy, kenn ku ci nekk bu gisee kilifaam da ngay jàpp ne sëriñ bu mag bi la gis. ñun taalibe yi nag nañ góorgóorluwaat te yaraat gone yi, yaraat sunu bopp. yar gone yi nag boo ko waxee dañuy defe ne da ngay sikkal gone yi, waaye gone yi sikk nekkul ci ñoom. gone yi li ñu gis mag ñi di ko def ci biir, di ko wax ci biir kër yi, buñ génnee loolu la ñuy def, loolu la ñuy sikk gone yi. waaye mag ñi ci biir kër yi ñooy wax la tax gone yi mel noonu. waxuma nag mag ñu mage ñi, mag ñu magewul yi laa wax la ñuy wax. ndax gone boo ko ne yarul te yaru woo du yaru, boo ko ne bul saaga tey saaga dana saaga, boo ko ne bul xeex tey xeex dana xeex. lépp loo koy digal te defoo ko du ko def. kon ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.